yoon. chaque jour ñuy xëy di jàkkaarloo chaque jour ñuy xëy di jàkkaarloo yéen a xajatul fii. xajatul fii dëgg la dëgg la maire bi na si jàpp fii xajatuñ fi fu bëri mag yi di defee la ñuy defee parce que dina daam ñu topp si ginnaaw dafa bëri dañu jàppale ñu jéggi fii fii dañu war a stade fii xajatuñu si koñ xajatuñu fi kenn mënu woon jàll nañ ci jàpp gars yi ñu jàppale ñu du doole ñu génn fii ni yàlla ko yàlla defal jàmm si police bi sonn na trop mais nag dimanche sëgg jàpp sëgg mu jeex fu ngeen ci toll sëgg jàpp sëgg mu jeex càkki mi njar la bu yéexee rek si Modou Anta la ndax mooy taw la kat daw na la kat ñëwaat na buñ ko jàppee lépp la kat nee naa la bu ñëwaat bu yéexee rek en day dem en day dem Anta Ndiaye boy tëdd mais prince li wax ci Bantamba bi démb nee na du ngeen ko may fu mu tooge loolu tamit duñ ko may lu ko may duñ ko may dara te lu ñu may ñu yóbbu ardo duñ ko may tous ñoo ko mën ñoo ko ëpp doole ñoo ko gën a féete xale mais est-ce que yéen a ëpp mu doon te doole waaw da ngay laajte damay laajte ma rek way bu ndaw borom tal bi waaw borom càkki mi njar waaw bu yéexee rek toogo nee naa la sëgg jàpp si gi mu jeex rek Modou Anta naan sëgg jàpp si gi mu jeex waaw fu leen lañ ko teg ndax boy bu ndaw la peut-être bu dee entraîné lépp mu ngi si moom bu dee liggéey lépp mu ngi si moom peut-être déggoo ko fenn gisoo ko fenn Sénégal day dal ci foofu lenn rek la ñuy ñaan yàlla ànd ak ñun bu yàlla ànd ak ñun rek incha allah lépp day leer mais bu dee wàllum bëre moom peut-être taxawee na ku te barke Seydina moom mais premier grand combat nan ngeen fas yéene duyee stade parce que nag am na ñu naan Ada Fass mooy patron xale yi am ñu ne Diop de ndax da ngeen koy weddi la ilaha illallah ñun ñooy patron xale yi li weesu lii ñu ñoomun ñëpp ci mbooloo presse mooy bàyyi booy yu ndaw yu fere booy yu ndaw yi mooy seen papa li si ginnaaw ñii raam di ñëw ñii raam di ñëw amuñu code amuñu code déglu ne amuñu code presse kañ la lamb dañ ko ajoon aji ko mbër yi gis nga ñu bëre gis nga open presse bu demee nii ambiance gis nga bu demee nii gàlle mbër chaque jour day neex lépp ñun ñoo koy def bu neexee ñun la bu ñu ambiancé ñun la bu feesee ñun la te bu yàlla mayee ndam tamit yooyu gën a neex xam nga lu tax engagement bi ngay jël bu presse di bëre xam nga lu tax may engagé wu man damaa nekk si ginnaaw boo xamante ne dama ko wóolu mbër yi bari nañ fi mbëri Pikine yëpp bari nañ fi ñëpp dama gisi bëre dama lay ñaanal yàlla may la ndam mais presse dama dama ko doxul si ñàkk fayda doxul si manqué lu naan man mi lu ne lay jéggi si man teew tey la ma gën a bëgg tey la ma gën a jàpp presse damay xool ba xam maa ngi tane wala maa ngi lekk maa ngi naan dama taxaw si góor gi taxaw si ginnaaw comme ma suma topp si ginnaaw bi presse topp si ginnaaw bi jàmbaar la bàyyi faa way ñëw stade moo ñëwee koy àndal
jàkkaarloo mbër chaque jour ñu fekk jàkkaarloo mbër yéen a xajatul fii xajatul fii dëgg la dëgg la maire na si jàpp fii xajatuñ fi fu bëri mag yi defee la ñuy defee parce que dina daal ñu topp si ginnaaw dafa bëri dañu jàppale ñu jéggi fii dañu war a estat fii xajatuñu si koñ xajatuñu si koñ kenn mënu woon jàll nañ ci jàpp gars yi ñu jàppale ñu du doole ñu génn fii nii yàlla na ko yàlla defal jàmm si police bi sonn na trop mais nag dimanche sëgg jàpp sëgg mu jeex fu ngeen ci toll sëgg jàpp sëgg mu jeex cekki mi njar la bu ñu xere si Modou Anta la tax mooy taw la 4 daw na la 4 ñëwaat na buñ ko jàppee lépp la 4 nee naa la bu ñëwaat bu yéexee rek en day dem en day dem Anta Ndiaye bay tëdd mais prince bi wax ci Bantamba bi démb nee na du ngeen ko may fu mu tooge loolu tamit duñ ko may lu ñu ko may duñ ko may dara te lu ñu may ñu yóbbu ardo duñ ko may tous ñoo ko ëpp doole ñoo ko gën a féete xale mais est-ce que yéen a ëpp mu doon te doole waaw damay laajte Marème boy bu ndaw borom tal bi borom cekki mi njar waaw bu yéexee rek doo ko waaw fu leer lañ ko teg ndax boy bu ndaw la peut-être bu dee entraîné lépp mu ngi si moom bu dee liggéey lépp mu ngi si moom peut-être déggoo ko fenn gisoo ko fenn suñu xel day dal ci foofu lenn rek la ñuy ñaan yàlla ànd ak ñun bu yàlla ànd ak ñun rek incha allah lépp day leer mais bu dee wàllum bëre moom peut-être taxawee na ku te barke Seydina moom mais premier grand combat nan ngeen fas yéene duee sac parce que nag am na ñu naan Ada Fass mooy patron xale yi am ñu ne Diop de ndax da ngeen koy weddi lay laxay la ñun ñooy patron xale yi li weesu lii ñu ñoomun ñëpp ci mbooloo presse mooy bàyyi booy yu ndaw yu fere booy yu ndaw yi mooy seen papa li si ginnaaw ñii raam di ñëw ñii raam di ñëw amuñu code amuñu nga amuñu code dañu ne xam amuñu code presse kañ la lamb dañ ko ajoon ajji ko mbër yi gis nga ñu bëre gis nga open presse bu demee nii ambiance gis nga mu demee nii gàlle mbër chaque jour day neex lépp ñun ñoo koy def bu neexee ñun la bu ñu ambiancé ñun la bu feesee ñun la te bu yàlla mayee ndam tamit yooyu gën a neex waaw xam nga lu tax engagement bi ngay jël bu presse di bëri xam nga lu tax may engagé wu man damaa nekk si ginnaaw boo xamante ne dama koo wóolu mbër yi bari nañ fi mbëri Pikine yëpp bari nañ fi ñëpp dama ki si bëre dama lay ñaanal yàlla may la ndam mais presse dama dama ko doxul si ñàkk fayda doxul si manqué lu naan man mi lu ne lay dégg si man tey la ma gën a bëgg tey la ma gën a jàpp